lakum aduwwun mubiin ma ne ko xam nga nan la mel dafa mel ni ngay tabax ñaari nekk ci kër gi benn nekk bi xoolal benn nekk bi nga tabax ko ciment bu bari ciment boo xam ne baaxul beneen nekk bi nga tabax ko ciment pur te pourtant benn maçon ngay ko tabax léegi bu tawee ba tooy ba dënd ma ne ko ban nekk mooy xar mu ne borom ciment bu bon bi ma ne ko noonu la mel bu dee yow en tant que borom kër da ngay lekk riba xam ko bu baax sa soxna di ko lekk mu daal di ma ne ko doom ji génn ci maniw boobu innamaa ya'murukum bis-suu'i wal fahsaa'i wa taquluuna ala llaahi maa laa ta'lamuun seytaane moo koy télécommandé ma ne ko nit kooku noonu lay mel ma ne ko doomu aadama ci ciment bi lañu xaajati ko boo yar njaboot bi da ngay tàmbalee ci sa maniw sa sof bu njëkk ba mais bul xaar ba mu judd ba pare ba dëgër nga soog koo jël ko yóbbu ko daara doo am nit ma ne ko loolu moo uute moo tax ngay gis ku baax di jur ku bon di jur ku baax mu ne message bi nan lay ñëwee ma ne ko naka xool ci maam Adama keroog ba ñu demee lekk garab yi nga xam ne yàlla moom la leen tere woon ba ñuy départ pour ñëw àdduna daf leen waxoon ne ñenn ñi noonu la ñuy doon ci ñeneen ñi parce que ñaari man yu moo nekk ci moom loolu moo tax benn doom bi rey beneen doom bi loolu mooy li ñu topp ba léegi. Nabi loolu moo tax tuub amul waaj. te doo nga réglé. oustaz tuub amul waaj loolu la incha allah.